booloo naatal université bu Touba ci njiital Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khadr tey jii kat daayira bi nga xam ne mi ngi fi kër Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khadr ñoom kat dajale nañ seenu ñaq ak seenu liggéey mu toll ci 1,250,000 ak lim bu takkoo takku ci ay garab ngir fas yéene nag commencé ko seenu liggéey ngir jàppale Serigne Moustapha ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacke moo ko dénk naatal université bu Touba. loolu nag tax daayira bi nag woo mboolem taalibe yi ak xarit yeeg wala yi am di jàmm yi ngir liggéey bi kat mooy seen wàll ci université bi Serigne Moustapha nag yëkkati na ay kàddu ngeen xamal mboolem daayira bi ne liggéey bi kat egsi na jot na ci waaye it ñaax leen waaye soññi leen xamal leen ne liggéey bi kat mooy wàllam ci li nga xam ne moom mooy université bi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi ko war a amal ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu teewlu ay kàddoom. di nuyu mboolem mbokki taalibe yi di nuyu Mbay Seen mi ak ñi ma àndal ci liggéey bu Sëñ Touba bi ñu doon liggéey ci wàllu université bi di leen nuyu ci turu xalifatul am di taifatil muridiya ndax liggéey bi ab liggéey ma ndigalam it kon lu ci waaj di yëngu rek sëñ bi nga ko yëngul moo ko fi nekkal ñu ngi leen di sant bu baax a baax di jox nuyoo bi sëñ Mortala mu jotli ko Mbay Seen mu nuyul ma mboolem taalibe bi yépp rek te gërëmal ma leen te santal ma leen ci liggéey bi nga xam ne ngeen doon indi tey muy garab yii nga xam ne moo lenn la ci misaal mi la ci des ma ngi ci oto ba di leen xam ne liggéey boobu ñi mu ko seqaloon ñu ne ci Thiès ak Ndakaaru liggéey boobu agsi na xaalis bi ñu dajale woon jox ko indi na ko mi ngi mu toll ci million ak juróom fukki junni ñu ngi leen jot nañ ci ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan Sëñ Tuubaa nangu ko te gërëm ko te ngeen gën koo man te gën cee dajeek ndimbalam ak tawfeexam maa ngi sant waa daayira bi di sant mboolem nag ñi nga xam ne ñoo ci bokk ñëpp te def ci garab yi di leen sant bu baax di sant waa daayira bi seen jëf jooju di leen gërëm ñoom ñëpp di ñaan yàlla na leen Sëñ Tuubaa gën a jàppale rek defal leen ndimbal ba liggéeyam bu ne ñu am ci ndam ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi ne ci la lépp ne ndax ki la yor fa ëllëg nga xam ne moom la ku ne di am looy tiit mu tax sam xel dal fa adduna ji it mu yor la fi kooku itteem ju ne sa itte la war a doon muy loolu mooy sëñ bi kon nag yàlla na nu yàlla dimbali te defal ñu tawfeex kon suñu Murtala boo dee ngeen yóbbu garab yi rek te liggéey bi ngeen ànd ko ak Sëñ Fallu daal koy def na ngeen ko daa def waaw ñi ngi sant ñëpp di soññ ñëpp it te ñaan Sëñ Tuubaa gën ñu cee dimbali defal ñu ci tawfeex ndigal moom noonu la rek boo ko amee moom necce rek te bul geesoo waaw te xam ne lépp loo xam ne ndigal la rek lëndëm ko fajar la day gën a leer rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala yàlla sëñ bi nangu lépp nag te gërëm ko. ginnaaw bi ñu yóbboo garab yi nag ba egsi foofu ba dajale ko ba pare kii di jëwriñ bi nga xam ne moom moo indi woon liggéey bi yëkkati na ay kàddu ngir soññi waat mbooloo mi bu baax a baax ngir xamle ne kat lii ab tàmbali la rek waaye doonuñu ci yem waaye soññi taalibe yi rek rawatina mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Abdoul Khadr Mbacke ngir di leen xamal ne kat lii mooy seen wàll ci université bi kon nag bu leen ci kenn man mbokki taalibe yi ñu leen seere ne daayira sëñ Moustapha Abdoul Khadr nekk Dakar ak sama mbokk yeeg njaboot gi nekk Thiès ak ku ñuy wax Cheikh Dieng te mu nekk France ñëw indi liggéey bii nga xam ne jóge na ci daayira ak njaboot yi tabbi ci liggéey bi sëñ Moustapha Abdoul Khadr bi nga xam ne sëñ Mountakha da ko jox ndigal muy naatal université rawatina naatal Touba daayira bi nag joxe woon na 1,250,000 teg ko ci loxoy sëñ bi boole kook transport sëñ Cheikh Dieng yombal nañu lépp ndax ban demee Kër Madaro génn nañ fa 65 garab yoo xam ne njëg bu nekk weesu na lan ko jënde waaye sëñ Cheikh Dieng dafa gis wax woo
sëñ Moustapha Fall ne ko samay jëruñ dafay ñëw fexe leen ba yombal leen lépp ndax dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci jëmm si Moussa Abdou Khadre ñoom it nañu ko bëgg ñu defal na ko ba mu woyof yombal lool macha allah alhamdulilah. ñun ñëwee nag jébbal nañu liggéey bi lu mat 270 garab ak 1,250,000 ñu jox ko sëñ Moussa Abdou Khadre mu teg ko ci lépp loxoy suñu sang bi sëñ Mourtala sëñ Modou Abdou Khadre Mbacké ak sëñ Fallu mii mu sëñ Mourtala kon loolu mat na ñun di góorgóorlu leen fexe bu nu kenn man leen fexe ba lépp loo xam ne sëñ bi rek daan joxe ndigal Ndakaar ak fu mu mënti doon di Touba ak fu mu mënti doon fédération bu mu mënti doon ñoo ci daan njëkk ñoo ci daan man nag mbokk yi sëñ bi gërëm na leen sant na leen bi mu gisee liggéey bi xol bi dafa sedd guy ba woo ñëpp seere ko ñëpp kon nañ ko dund nañ koy fàttaliku nañ ko def suñu xol te lu mu bëgg rek la bëgg ndax lu mu bëgg moom la sëñ Abdou Khadre bëgg lu mu bëgg na ñabaru sëñ Tuubaa gi bëgg lu mu bëgg la sëñ Tuubaa bëgg ñabatu sëñ Abdou Khadre gépp bëgguma lim ku nekk xam nga sa bopp nañ góorgóorlu yëfi suñu yëfa sëñ Muntaxa dafa tànn ci njabaru sëñ Abdou Khadre ci jëmm sëñ Abdou Khadre Mbàkke jox ko liggéey bi kon kenn waruñu cee man incha allahu rabbi ki nga xam ne dafa jël loxoom liggéey bi teg ko ci loxoom muy sëñ Mourtala mii dina ñëw Cees mbokk yi nañ ko dalal nañ ko déglu nañ ko jàppale ñu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa de kon nañ ànd ak moom liggéeyal sëñ Tuubaa ba xolub sëñ Moussa Abdou Khadre sedd ci macha allah yàlla na ko ci yàlla may na ma ngërëm ñu fekkee te ànd koog moom ci barke Cheikh Khadim barke sum xar Mbàkke jërëjëf asalaamaaleykum